Assalamualaikum wa ngor mbokki ngor ñuy nuyu ñep di ziaré ñep di ñaanal ñep jamm di yëkëti ay cadeau surtout collectif bi nga xamantene moy dox ci walu extension village bi manam ñi jëma fexé rek dëkk bi comme xataay bi dal fexé waxax état bi pour que mu mëne ñu jox manam ay souf fi ci aéroport bi parce que gis nañ aéroport bi ñu ngi kay xajalé ñu ngi jox ay nit ay souf té ñun ngor ñu ngi dund xataay bi té ñun ñëp historiquement xam nañ aéroport bi ngor cër bi mu ci am donc dafa fekk né problème yëp bu amé ñu né dañuy fexé wo ngor ñu wo ñëp don wénu say su ko défé ñu mëna wax état bi pour que mu gessu ñu jox ñu li nga xamantene moy ay parcelle ci aéroport bi su lool nak dañuy wo wa dëkk bi yëp ñu ñëw intégrer ci biir collectif bi pour que xex bi gëna am doolé benen bi moy dañu bëgg def ben point de presse suba ci dimanche gi inshallah rabbi suba gi té ci point de presse bobu nonu bu soba yalla kilifa dëkk bi yëp dina ñëw téw chef de village dina ñëw téw imam ratib dina ñëw téw la commune le maire dina ñëw téw donc ñetti kilifa yow yi nga xamanteni ñom ñoo ngank dëkk bi bu ñëw téw rek yaakarna day woné né mbir mi kilifa yëp ñoo ci and donc ci lolu ñu ngi woowa dëkk bi yëpp ñu ñëw participer ci point de presse bi ndaxte bu woowee sa point de presse bi am na yeneen stratégie yoo xam ne dañ koy déroulé war nañ def ay sitting bu fekkente ne condition sanitaire yi permettre nañ ko war nañ def yeneen organisation yeneen manifestation yoo xamantene ni condition yi dina ko permettre mais li am solo rek mooy objectif bi premier jour point de presse bi suba la donc ñu ngi si woo population yëpp ñu ñëw teew si su ko defee ñu mën a fekkee li nga xamantene mooy waxtaan bi ñu ngi def aussi un appel à la diaspora ngor waas ndaxte ñoom aussi am na rôle boo xamantene ni war nañ ko si mën a jouer parce que tey si problème yi nga xamantene ngor daf koy dund mu nekk ay problème xataay bi nu mu metti day dem ba nekk un problème social xam nga mën na dem sax ba famille yi muy tas wala institut parce que kenn koo xamante ku sa kër xat rek mën nga jënd ab terrain feñan bu yàggee ngor ñun ñëpp mbokk gi day tas donc si loolu diaspora bi rôle bi nga xamante ne moom la mën a jouer mooy au niveau des droits de l'homme bu fekkente ne mën nañu si apporter yenn contribution yi comme que au niveau des droits de l'homme mën nañ si def benn combat loolu aussi je pense que war nañ ko si mën a dox ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew donc loolu mooy message bi nga xamante ne buggoon naa ko lancé waa ngor bu ñu mën a teew si conférence de presse bi ñëw approprier combat bi ndaxte combat bi combat bi dëkk la ñun ñëpp ñoo ko bokk donc ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Les pelouses.